moo sëñ Saliou dégg naa ko bés muy wax ni fiñ doon bàyyi day mi ngi tolloog fii ci Jannatul Mahwa fi kër sëriñ Cheikh Béthio gi nekk sëriñ bi wax ni daan nañu bay boole koog di jàng ak di liggéey nee na am na ci koor goo xam ne sax bu doog musaana jot ti bu baraay ak tuuti ndox lañuy jëfandikoo mu ni wax ni ca ba ñuy jànkonteeg jafe-jafe yooyu day booba kër sëriñ ba fa njaareem neex na lool kër taaliba yi ko war itam neex lool nee na itam sëriñ bi mel ni yëg na coono yi ñuy jànkonteel waaye xëy na da ko bëggee noonu moo wax ni lii nag ab bind la boo xam ni nit ku war na ko ci nit ki war na koo jàngat mooy doomi kilifa gu ni war naa toggoog tumuranke ngir sàkku xam-xam ak ngërëmul kilifaam te bañu topp barke baayam bam dee ko teree sàkku ji xam-xam wala ngërëmul yàlla diirub li ñu nekk ci daara ji maa ni léegoo léeg sëriñ bi kenn wax ni Xamsatu andil ma ñenn ci gone yi neen su ko defee léeg-léeg mu yóbbu ñii léeg mu yóbbu ñee waaye am bis nag sëriñ Xamsatu ni ma ak sëriñ Abdoulahat ñoo daan ànd nee na moom ak sëriñ Abdoulahat ñoo daan ànd bu leen sëriñ Xamsatu yóbbu sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Saalih ñoo daan ànd muy am na yoon woo xam ne nag sëñ Saalihu nettali na ma ko nee na dañoo jaar xuru Mbàkke la ñu yendu nee na bi ñuy egg Njaareem boo fekk na kër yi di fasanto mooy bëccëg gi noonu ba ñu eggee Njaareem nee na sëriñ bi nekkoon fu ngeen yendu mu ne ko kër Mbay Jaxate mu ne ko mooy sa nijaay nga ne ko Mbay Jaxate sëriñ Saalihu nee na foofu nag laa jaare ba mënuma ñàkk fonk samay nijaay foofu laa jaar ba mënuma ñàkk fonk ay nijaay kon nee na jamono bi ma koy wax lii maag sëriñ Baara Jaxate moom sëriñ Alhaaj Jaxate Medina Hasta laa fa àndal moo di ma wax ni ab sangam la ndax baayam nijaayam la kon ci gàttal ne ak alxuraanam noonu la demee àgg na ci kanamu sëriñ bi wala su àggul ci njàng mi su àggul tam la ci des bariwut sàkku na it nam ko war a sàkkoo ci liggéeyal ko mu sàkku ko itam ci liggéey ko daan jàngal alxuraan ngir sàkku barkeb alxuraan ndax dañuy wax ni nit ki buy jàng ka koy jàng war naa sàkku barkeb alxuraan war a sàkku barkeb ka koy jàngal alxuraan jooju itam te moo yëkkati sa alal di ko jox ak di ko nangoo liggéeyal di sonn ci moom ak di dab bànnee xam ci la muy bëgg lépp nga di ko def barkeb alxuraan ñu ngi koy sàkkoo ci tumuranke ngir ëllëg mu mën koo jariñoo jafe-jafe àdduna ak li ngay bëgg doo ko mën a am te lépp nga di ko muñ ak yi ngay muñ lépp waaye jamono bu barke boobu tàbbee rek nga fàtte mboolem la daan naq sëñ Saliou ku rafetoon am bind la te sawle ko bind na kaamil daana digle ay dongaam tam ñuy sawal seeni mbind wax na yem si sëriñ bi daana leen woon su ngeen bindee kaamil danaa leen gunge ba Tuuba waaye bu seen alxuraan di yegg muy tolloog wàcc liggéey sëriñ Tuuba kon ñaareelu bunt bi ci la ñuy waxtaan te mooy wàllum njàngum xam-xamu sëriñ bi ñu xuus ci xëy na aslaf tuuti bu ko defee ñu bàyyi bokk yi yeggal li ci des njàngum xam-xamam
sëñ bi muy sàkku xam-xam war na góor war na jigéen njàng xam-xam war na góor war na jigéen war doomi soxna war baadoolo war pour ku mën a doon xam-xam da ko war a sàkku atlabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima war na mag war na ndaw atlabul ilmi min hadiyati ilal aadi war na sëriñ war na taalibe ndax li yàlla di wax ni fasalu ahla sikri in kuntum la taalamun laaj leen borom xam-xam yi ba mu waxee loolu ràññeewut ab sëriñ akub taalibe wala góor wala jigéen waaye nag fasalu ahla sikri in kuntum la taalamun kon képp ko xam ci biir loole nga bokk moo xam góor la moo xam jigéen moo xam mag la moo xam ndaw la ab sëriñ akub taalibe xam-xam di loo xamante ne bii bi nga koy sàkku dañ lay bindal tuyaaba boo ko sàkkoo ba am ko mu doon leer gu lay niit di la wommat dañul di col gu lay taaral di ngànnaay luy dox sa diggante ak saytaani kon loolu rek jar na sàkku xam-xam sàkku xam-xam ñëpp la war waaye rawatina kuy jiite mbooloo ñi di ko rëy ci ay waxam ak i jëfam di ko déglu ci ay waxi diine di ko déglu ci diine am na mbokk moo xam ne dama ko wax ni ko ay bayit ni ko wala ara limbak sina ajmala min ilmin yasidu diina kama ana lastul ara lahu al ajal aqbaa min jahlin isama qad wusil fa kayfa ya aqi taquutahu alfa min alwara walam tumayin harfa aw kayfa tadmannu li seyqin janna wala tumayis fardakum min sunna dafa mel ni maanaam ab mbàkke amul lu gën a rafet ci moom xam-xam bu koy dolli diine waaye amul lu gën a ruslu ci moom ab taalibeem laaj ko masala mu tontu mënu koo tontu mu ne ko nan ngay jiitee junniy nit te fo te firo iji nan ngay warloo nit ab taalibe aljana te xàmmee woo farata ak sunna mag ñi noonu lañu bañee woon li ci seen kanam xel waaye nag dafa mel ni jamono ji moom léegi topp nañ barki ba léegi daanaka lu ci bari duñ ko sax seetu moo tax Serigne Saliou xamoon loolu ba tax bi mu tolloo ci wàllum xam lu mu xadoon ci tànk dugub def ci kem kàttanam ngir xam jàngee na xam-xam fekk Serigne Touba radiyallahu anhu wàcc liggéey waaye Serigne Modou Moustapha da ko yóbbu ci dëkk bu ñuy wax Tindodi ci penku Touba moom ak Serigne Abdou Lahad ak Serigne Chouaib ci benn jàngalekat bu ñuy wax Makhtar Dieng Koyar moo leen jàngal nekkoon na fa it ak yeneen mbokk ku ci mel ni Serigne Cheikh Fatma ak Serigne Alioune moom Serigne Modou Moustapha ak Serigne Mbacké Madina bi mu fa saxee ab diir ba jàng fa lu bari ci fiqh ak naaw ci la ko waajuram wu jigéen soxna Jaxate jële yóbbu ko Mbakol ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér